coowal suuf merlo ba futtu la def aw askan wu dajaloo ni wennu say te di sàkku ci njiit yu bees yi ñu àddu balaam aw musiba mbabbatali dal seen gox boobu. Lamine Diop dëkk Kaffrine nekk fii tey ci Ngodiba 2 am naqar bi nag du lenn lu dul mairie bu këy ñoom ñoo ñu ko bugg a teg ndax su fekkente ne ni dañu jël fii nga xam ne moom mooy Ngodiba 2 kenn ku nekk yaa ngi yor sa këyitu kër tey ñu xëy un bon jour rek ñu ne dañuy defaat beneen lotissement ci biir kër yi te loolu moom suñ bakkan yi lañ ciy gar yeneen nangu kër yooyu noonu ndax lan ndax école bii nga xam ne moo leen xañ jàmm école bii ci sunu kanam. Lamine Cissé dañoo xëy un bon jour gis ñu def yeneen borne lii ma tee yëpp ay kayit la yoo xam ne si nguur bi nga xam ne moom moo fi nekkoon mu loti sa terrain yi signé daf cachet daf lépp mais bi mu ñëwee avant école bi di finir ñoom seen jëm bopp accepté neen ko di ko re-enregistré encore di def seen attestation di signé bi ñu demee ba si biir ñu arrêté signature yooyu ne foofu dañ koy lotissé waat ganeen leen bàyyil 70% lañ ñu wax wala ganeen leen bàyyil 20%. Abdoulaye Diop la bu ñu fi bëgg a jëlee moom bakkan moo fiy jógee mais du nekk ñun. jaraafub këy bi la kat nee na xel mu dal la ci am te amul dara kat lu muy joxoñ boppam ngir kat wàccoo na ak yoon ginnaaw bu seetee kilifa gépp gu mu war a xool ngir ñu jaarale ko na ko sarti réew mi bëggee. El Hadji Aliou Diané maire de la commune de Kay. D'abord li may leeral mooy. ñu ñëwee 2022 dañ fi fekk ci passation de service yi. mu nekk lotissement en cours. L'équipe sortante dafa am ñu leen porter plainte ci suuf à hauteur de 68 millions. dégg naa ñu fay ñoom 30 millions mu des 38 millions léegi autorité administrative yi gis ne lycée d'excellence bi ak ni mu toll ak valeur bi mu am kenn waru fa def alignement mu ne nañu arrêté lépp loolu balaa ñuy ñëw la. bi ñu ñëwee ñu fekk ne am na lotissement bu nekk en cours loolu la ñu continuer def délibération yi am autorisation de lotir gouverneur bi fi nekkoon woo tous les chefs de service ñu statuer commission de distribution des parcelles tegee donc lotissement bi moom benn problème amu ko. ak lu mënul xewkat am suuf file ci Kaffrine te jegewoo commune këy lu jafe la ba tax na kat màggaayub Kaffrine coowal suuf rek la leen yebee ñoom waa commune.